préparatifs yi moom communiqué woon nañ ci lu bari sax parce que nuñ koy faral di waxee rek cette année ak coupe du monde bi dañ ne dañuy aménager benn village du mondial bi nga xam ne population bi yëpp ñu nekk aux environs dinañ mën a ñëw di fi seetaan ci match yi mais parallèlement ñu prévoir ci yenn activités culturelles yi nga xam ne dañ ko fi fas yéenee dérouler incha allah donc ñu ngi am ay espace yu bari lu ci mel ni esplanade bi nekk fële bi nga xam ne chaque samedi dañ ci bëgg organiser ay concerts aussi journée 21 juin bi dañ ko bëgg a marquer parce que fête de la musique lay doon projection match yi tamit foofu lañ koy defee ci esplanade bi ci village bi fii nag dañ fi nekk ak suñuy partenaires donc mooy partenaires yi nga xam ne dañu accompagner ci coupe du monde bi pour liñ bëgg a taxawal ñu jàppale ñu ci waaw ñoom ñoo nekk fii dala am aussi manufacture sénégalaise bu nekk Thiès dala ñëw ak ses tapissiers ñëw ak poterie yeeg yooyu dala am également village des arts dañ fi nekk def fi ay concours de performance créer ay tableau fii sur place bu boobaa ñu mën ko exposer théâtre Sorano aussi dala fi nekk ak ballet La Linguère ensemble lyrique aussi dala fi nekk am na ay artistes yu ci mel ni Ibrahima Mbaye Soppe moom tamit dala fi nekk ak groupe am Serigne Ngagne moom itam dala fi def prestation ak ay artistes am. ñu ngi koy préparé comme ni ñu ko war a préparé parce que li ñu dundoon 2002 lañ bëgg a dundaat 2018 incha allah rabbi en fait ak RTS ak Xelcom Bache ñooy liggéey nii actuellement nii gisoo nii actuellement lii scène la ñuy defar nii pour concert bi war a am durant un mois coupe du monde bi yëpp. Actuellement ci préparation boobu lañ nekk nii quoi. 5 mètres carrés voire 600. dañ programmé pour installer ko fi comme fond de scène en plus tamit ak fond de scène quoi pour le concert.